aouzubillah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen chaîne bii di Bass Media TV tey ñu amaan mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen fii ci diiwaanu Njaareem quartier bu ñuy wax Cuuneen Xombal nekk ci Médinatoul li ñu fi indi nag bokk na ci taxawal bisub góor yàlla taxawal bisub seex ci seexi sëriñ bi waaye taxawal kenn ci ñi sëriñ Touba gërëm ñu koy wax Cheikh Mor Thioune Sadikh Cheikh Mor Thioune borom Cuuneen Xombal lañ ñëw ci màggalam taxaw ak kenn ci jëwri ni kenn ci taalibe yi ñu koy wax Serigne Baye Ngagne Thioune xam naa dañuy nuyoog moom bu ko defee laaj ko lan moo waral màggal gi ak lan moo ci nekk seen taxawaay sëñ Baye Ngagne ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum sëñ Bass ñu ngi lay ziare baax a baax di ziare mbokki taalibe yëpp tey ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal sëñ Mame Mor Thioune di xalifab Cheikh Mor Thioune yàlla na fi yàgg lool te wér ak jëwri ñu topp ci ginnaawam yëpp ku mel ne Baye sëñ Modou Niang ak sunu waajur wi Baye Dame Thioune di ko ñaanal ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér te di ñaan yàlla liggéeyub Cheikh Mor Thioune bi yàlla nañu ko jekku ni ñu ko bëggee waaw laaj boobu nga nu laaj dañuy am sawar lool ci ànd ceeg yow ni mu gën a yaatoo rek ndax lan moo waral màggal gi rek ndax màggal gi ni ñu koy déggee ci sunuy baay ak sunuy maam moom góor yàlla gi nga xam ne moo fi nekkoon Cheikh Mor Thioune moo tëdd ba guddi Cheikh Mor Thioune feeñu ko ne ko Baye Omar Ndak Mbaye ne ko sëñ Omar Ndak Mbaye ne ko bul fàtte sama bis bi na ko bis bi loo may defar rek defal ma ko ci bisu Cheikh Mor Thioune bi mu fi jógee tamit Baye Goumba Diouf nekk fi moo ko mu feeñu ko tamit na ko bul fàtte bisu Cheikh Mor Thioune bi ñu nekk fi fekk sunuy bàyyi nekk fi ñun tamit ñu màgg nekk ci bis bi te li ñuy wax rek ci liggéey sëñ Touba bi moo yaatu ndax sëñ Touba mooy géej ndax li ñuy wax te kenn ku nekk rek mën nga koo seet sa bopp ndax li nga làmb ba daj ko mënoo koo nettali képp ku yàlla bind ndax géej fa nga nekk da ngay foog ne foofu dong moo am ndox da ngay foog ne foofu dong moo am kii ndax liggéey Cheikh Mor Thioune bii sëñ Touba moo géejale te moo bari le sédd ko mu sédd sëñ Mor Diarra Sarr sëñ Mor Diarra Sarr sédd ko moo waral ñu nekk ci ñun ci àdduna foog nañ ne Cheikh Mor Thioune dong la sëñ Touba sédd moo waral ci lan nekk saa su ne ba ku nu xam rek da nga naan Baye Ngagne Thioune taalibe Cheikh Mor Thioune ci la ñu xamee moom. jërëjëf Serigne Baye Ngagne Thioune mu mel ni dégg nañ comme ni mu ko waxee mu di ndigal loo xamante ni Cheikh Mor Thioune moo ko joxoon jarbaatam bu baax ba di Seydina Omar Ndak Mbaye ba nga xamante ne si dem na moom it ba fay jóge mu joxaat ko ndigal ab taalibeem ab jarbaatam ñu koy wax Serigne Goumba Diouf ñooy taxawal bés bi di dox ba tey suñ jonn yàlla tey kon dégg nañ ko mu mel ne Serigne Touba comme ni mu ko waxee rek ku nekk da laa seexal askan wu nekk jël na kenn seexal jiital ko ca kanam mu wutal ko ay taalibe toftal ci ginnaawam nga xam ne sant wu njëkk wa maanaam fi mu ne misaal rek santu cuun wu njëkk wa ak santu cuun wu jógee ci Cheikh Mor Thioune fi mu ne day wuute fi mu ne yow cuun nga sant waaye cuun nga yaakaar kon sëñ Baye Ngagne bu ngeen dee ñëw ci bis bii nga xam ne mooy bisub Cheikh Mor Thioune di ko liggéeyal ban yëg-yëg ngeen di am. waaw foofu dañ ciy sawar bu baax a baax ndax di liggéeyab sab sëriñ sab seex naan ñun suñu cuun moom dañ koo jaay jënd ko teg ko nële foog na ne cuunu Cheikh Mor Thioune dong moo am ndax moom la ñu yaakaar tey yaakaar ko ëllëg daan ne buñ ciy yëg bégte gin ciy bég sëñ Touba dong lañ koy mën a seeral naan duñ ci sonn duñ ci yëg lenn coono ak mbégte leen ciy yëg ba nin ciy jógee ba boo gisee ni ñuy waxee sax da ngay xam ne kii ci mbégte lay dund ndax sant Cheikh Mor Thioune mooy sant sëñ Touba te ku sant sëñ Touba sant nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sant Yonent bi sant nga suñu borom ndax mu ak cant ñun ci la ñuy bégee ci la ñuy sante ndax bis bi saa yuñ ci nekkee rek li ñuy yëg sëñ Touba dong lañ fekk fu mu na mën a fekk ci àll bi mooy téewu bis bi da bokkut ak buñ ko téyewut te ñi ngi ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi xam ne seen alal ak seen yëngatu ak seen lépp Cheikh Mor Thioune lañ ko yónnee lépp lu ci waay def muy dërëm jàll na ko Cheikh Mor Thioune ful mi nga xam ne moom moo amuk fañ ndax ku na xam rek xam ne ñun Cheikh Mor Thioune moom defal nañu dara moo tax dañ koy sant bu wér a wér te ci la nekk saa su ne te duñ ci jug moom bisimilah waaw. jërëjëf sëñ Baye Ngagne mu mel ne dégg nañ mu ko waxee ñi ngi nuyu bu baax mbokk taalib yi nga xamante ne si amoon nañ yéene teew te nekk bitim réew di leen wax ne lépp lu ngeen fi waroon a jëf mbokk yi fi nekk jëfal nañ leen ko wax dëgg yàlla gis nañ addi ji nga xamante ne si yónnee nañ ko ndax liggéey moom ñett yi rek la organisation jàngkat yi ak ñi joxe addi mu mel ne ñi joxe addi ñoo ci ëpp cër ndax ñooy tax ñay jàng ñu mën leen a toggal ay xéewal waaye xéewal yooyu noonu ñu leen di toggal ci xéewal la jógee muy ab xaalis ay koppar kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom yokk ni waaye ñi fi nekk it mu mel ni yow dund nga ko fële dund nga ko fii ban message ngay wax ñi nga xam ne ñoo fi ne ak ñi nekk bitim réew pour bu màggal gi ñëwatee liñ ci yéene ak liñ ci namm ñu def ko fu ko faw xa daal. waaw foofu dañ ciy dellu ak ci waxi sëñ Abdou Lahad dañuy dellu mooy li sëñ Abdou Lahad daan ne lenn dinaa wër ne ay murit ngeen ay saadix ngeen yi doon daan ne sëñ Touba moo ne
tuuba li habdin muridin saadihin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati kon benn mënu cee dem mayoon li ki njëkk mooy bëgg sëñ Tuubaa gi moom ñun taalibe yëpp dañ cee mooy ànd bëgg ko te kenn ku nekk xam nga ni nga bëgg sëñ Tuubaa foog na kenn bëgg ko addiyee ji nag taalibe yi kenn ku nekk yaa ngi ciy jëf ni nga tollool addiyee ji nag yamut kenn ku nekk sa pos ni mu toll yaa ngi koy def kenn ku nekk sa xol ni mu toll yaa ngi koy jëfee doole ji nag kenn ku nekk tamit yaa ngi koy jëfee kon ñett yooyu ku ko boole dëgg sëñ Abdoulaye ci la taxaw daan ne ci laa gëm ne yéen murit saari ndax benn boo leen ci jëfoon rek doon murit kon ñett yëpp yéen ngi boole ko di ci boole saari kon tiyaaba gën ciy am muy ñun ak ñi nekk ci àll bi ak ñëpp ñoo ci yem tiyaaba ndax yoonu murit ci boobu moo binde woo noonu ndax ki nga xam ne mooy jëf ak ki nga xam ndax benn mënu cee dem ca borom mooy jëf ji ak addee ji ndax fii lu fi sotte rek borom Pastef moo ko sotti te borom Pastef yi doog wóosi wut ñi nga xam ne day joxe addee rawatina ñu yëkkati seen ñàkk di ci def bëgg gi moom ñun ñëpp ko yemale sëñ Tuubaa defal nañu ko jagle na ko dañ naan bëgg gi mu bëggoon yénente bi sangam bu tedd ba moom la ko suñ borom fayee taalibe mi ñu bëgg ko gëmee ko ba yemewun koog lenn ba kenn comme ci booleeg nit ni nga foog ne kooku yow gisoo kenn ku dul kaw la sëñ Tuubaa boole donc moom jërëjëf loolu la sëñ Tuubaa ne woon yonente bi mahat mahabbati al muxtaaru sayiduna xubbil maganiya wal ahlina wal walada ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa ñu daal di doon jàll ba ci mbokk taalibe yi nga xamante ne si ñoo seq liggéey bi yor organisation bi ñëw ci màggal gi ñu daal di waxtaan ak ñoom dékk leen suñ micro ci fii nga xamante ne moo di Bass Media TV la chaîne du futur jërëjëf. tànk ju leen gum ju la tax tànk taalibe gum ju nekk ay taalibe moo koy yëkkati di leen xamal na leen itam day ñaan ci yàlla di ñaan ci Serigne Touba la maam Cheikh Ibrahima Sarr mënoon sunu maam yaa suñu kilifa yëpp yàlla na yàlla def ci moom mu mënoon ko yàlla na ko yàlla nangu nag ndax ñu itam day am nañ ci mbégte bu baax mu ne mi ngi leen di xamal na li itam sëñ Maam Mor Thioune mii la ma sëñ Soñ bu Sarr daan wax rek nee na day bu way juróom dellu soo tey jii ci àdduna dana xamal mbooloo mi ne leen bëgg na ci moom ndax tànki bàyyam la jaar te sëñ Soñ bu dey nee na ma sëñ àll bi day baax na lool waaye li ma sëñ Mamour bi defal de faw xanaa bi sëñ àll yu cuut defal sëñ Mbàkke Sarr loolu sëñ Soñ boobu ko wax tey dinaa ko fekk mu ne nag dafa ñëw ngir boole leen ak moom boole leen nag yilif boole leen jàpp ngeen dimbale ko jàppale ko sëñ Mamour mii ci liggéeyam mu mën a liggéey sëriñ bu baax mi ngi ñaan nag yàlla bàyyi ko fi ak ñun yàlla bàyyi ko fi ak ñun man mi nag nee naa sëñ Abo ñi fi wuutu sëñ Mbàkke Sarr ñëpp yàlla nga ci sutu fan yàlla ci seen liggéey yëpp gën a jëm yàlla nga ci dàqu ay ci barke sëñ Touba yàlla na ko yàlla defal la jërëjëf Sarr taalibe képp lii doomu lay bëgg sab sëriñ nag boo ko mënta gis ci àdduna bu ko yaakaar yomal xiyaam ndax bu yomal xiyaam ne doo gis waaw waaye sëriñ ba ngeen dund di nekk ci àdduna boo foo soxlaa mu jóg te lii du première fois bi ay yoon la ñëw nga fi ba tàyyi fii waaw ak sa tànk te leer la ne man bi yàlla wér gi yàlla doon ñëw jërëjëfati Sarr wax ji yàlla xam na ne li ma bëgg a wax lépp xel mi moo ko mënta jàpp waaye li ma wax lépp xaaj ba sax waxuma ko waaw sëñ Maam Mor njaboot gaa ngi lay nuyu bu baax yow nag la saamaam caat daan wax dalaa dal saamaam caat daan wax naan man Mor Awa mii de sëriñ bu ma léetoo danaa la daan ndax li tax sët jarbaat rak doom rek laa am ñoo jibbu ci man ànd ak man di liggéey loolee nag dal la ndax say taalibe bi képp yaa ñoo ma bokk lépp nga fi seenum Cheikh Mor Thioune maa la mag waaye yaay sam sëriñ yow laa yaakaar àddina ak alaaxira
te sa nijaay laa ngay sama nijaay ndax yaag sama yaay bokk baay mag sa yaay bokk ndey googu mbokk am na foofu te li nga bokk ak man loolu nga bokk raab yi fi nekk yëpp Cuun yàlla na la fi yàlla yàggal yàlla na yàlla may fan wu gudd ak bu wér yàlla na yàlla teral la teral nu yàlla na yàlla may addiya ju mën di joxe te jox na xol bu ko joxe te Sëñ Tuubaa fay nu waaw mu mel ni comme niñ leen ko waxee woon sànq rek danañ ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci màggal gi ak ñi ko taxawal ak ñi nga xamante ne si bu ñuy taxawal bis bi fële leen fekk ñu feggoo ci kenn ci suñu bàjjen di suñu yaay di suñu lépp di suñu maam ñu fas yéene koo dékk suñu micro mu wax ñu lan la yëg ci bis bi nga xamante ne si moo di bisub Cheikh Mor Thioune waaye diggante Cheikh Mor Thioune ak rab yi diggante Cheikh Mor Thioune ak taalibe ak sët yi. waaw jërëjëf Mbuub Dial bala maa wax dama lay njëkk a nuyu góorami ne tama ca Thiénaba ndax yow sa maama xare Samba Sadio takk fa jabar jënd fa jaam ñëw di noddal seexu Thiénaba màggal gii moom màggal gu réussir la ndax màggal ga li ko tax a neex sëñ Touba la woon Cheikh Mor Thioune Cheikh Mor Thioune ba muy ne xombal sëñ Touba nekk Touba bu ko njaadim gi bu ko nee damay toggi bool mu ne ko téeméeri bool yi muy togg njaayi Thioune nga koy togg ba ni mu fi jóge ay sëtam di ko togg kon Cheikh Mor Thioune musa sëkk ci sëñ Touba ñuy liggéey ñaq te da bëgg sëñ Touba kon ñoo ngi ñaan ci borom Madina sëñ Mbàkke Madina mi nu yaakaar yal na sa borom def màggal gi jëm ca kanam te maire Ndiaye Thioune mi fi nekkoon yal na yàlla woyofal suuf ci kawam fa mu tëdd dina fi laayam màggal gi dana neex ndax li koy tax a neex Cheikh Mor Thioune sëriñ Touba kon sant rek jaal ma caari yal nañ ko teewe ay déwéni déwén barke sëñ Mbàkke Madina jërëjëf Mbow. jërëjëf suñu bàjjen la woon ñëwoon ci màggal gi bokkoon ci ñi nga xamante ne si wax dëgg yàlla teewe nañ màggal gi am ci yëg-yëg ñu koy wax ajaratu Ndey Sooda Mbub dañu yar ak dañu xiir ci liggéeyal Serigne Touba kon ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla nga leen sutoo fanta dese barke bi barke Serigne Touba maam Cheikh sama caméraman danga may topp rek ñu daal di xoolaat keneen incha allah. waaw comme niñ leen ko waxee woon yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan Bass Media TV ñu ngi nii ci waañ wi fekk fi ñi nga xamante ne si mooy njabootu Cheikh Mor Thioune gi di taxawu liggéey bi nga xamante ni sa suba ba léegi mën naa ne démb ba tey ñi ngi ci ginaar yi ñi ngi ci salaat yi ñi ngi ci añ yeeg lépp wax dëgg yàlla ñu toog ak kenn ci soxna yi kenn ci njaboot gi soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay. tur bi naka la. Mbayang Diouf. soxna Mbayang Diouf ñu fekk leen ci liggéey bi ñu bëggoon a xam yéen ban yëg-yëg ngeen am ci màggal gi ak lan ngeen ci sànni kàddu ci ñi leen di seetaan. ñun kay xanaa kontaan rek nag ci màggal gi dëgg yàlla dara manqué wut di sant Cheikh Mor Thioune yàlla na fi yàgg te wér yokku xeewali yokku man gi ci kattanu yàlla ak yonent bi wax dëgg yàlla dara manqué wut nag di sant papa ji nag yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram yàggal ko ci kanam mu njaboot bu mu yàgg ñëw jiite ak suñuy càmmi ak ñëpp ak ku sant Thioune rek jërëjëf soxna Mbayang Diouf nee na mi ngi ñaanal bu baax a baax seen papa ji nga xam ne moo di sëñ Baye Dame Thioune di jëwriñu liggéey bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di Baye Fallou Cheikh Mor Thioune kon dañuy daal di rombaat dugg ci biir jël ci mag ñi nga xamante ne si xam nañ taarixu liggéey bi xam nañ taarixu cant bi kon bisimilah sama maam sëñ maam Cheikh sama caméraman bi danga may topp ñu dem. midaadi wa aqlaami lakum aama jaysashin sururan afiman lintihaa aama baksasi